coow rek coow même bi ma ko waxee avant ma koy dara ma coow ay rafet Lamine Ba beneen bi Baye Ndiaye ku nga xam ne avant yëpp di ñëw moom moo génn ñëpp gis nañ ko mu wax la mu wax ne Zarko su bëree MMA bu ñëwee sanction yu ko fiy xaar xam na ko mais su ko bàyyiwoon mu bëre wallahi lazim yi yëpp du fi am. mais Baye Ndiaye moo wax mais tamit est-ce que sëggandugul ci ki nga xam ne moom mooy CNG pour moom mu génn wax loolu moom Baye Ndiaye. waaw CNG waxut CNG kay ñoom kenn mënuñu Baye Ndiaye mënut a àbbu làmmiñu CNG am nañ seen làmmiñ. mais tamit CNG tamit génn na 24 heures avant combat bi ki nga xam ne mooy Malick comme nee na tey jii su fekkee Zarko dafa wàcc défier autorité dina xam lu ko siy fekk. Baye Ndiaye moo njëkk a génn CNG. vidéo yaa ngi fi ba mu génnee lu yàggul dara CNG génn mais wallahi lazim Baye Ndiaye bu noppi woon Zarko dana def MMA am ci jàmm ak salaam ñibbi si jàmm du am benn problème. gis nga ko mu bëre ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès parce que instant bi nii xam na fa la waa nekk di ma dégg gëtëm. waaw ñu ngi ñaan lépp jàmm ci lépp xaj jàmm moom gisuma li ko gën fii ci àddina ci àllaaxira fii dunya wal aaxira jàmm mooy lépp su jàmm amee après dinañ tal Sa Thiès mais bu jàmm amul nan ngay teree làmb il faut que jàmm am moo tax nañu yéenante jàmm ñun ñëpp ay sénégalais lañ fitna baaxul nañuy bàyyi bu mbir amee ñu ciy laxasu problème mu daaw jéeg daawaati jéeg yooyu amul solo te ñu yéenante jàmm Zarko doomu sénégalais la ñu ni doomu sénégalais lañ kon mbir mi bu amee nañ ñaan jàmm régler problème mu daal di jeex nattu nag dafay am làmb fii ci Sénégal nattu yàgg na fi am yow xam nga ci dara keneen ba léegi sax làmb gis nattu de parce que léegi nañoo nekk sursis ba léegi nattu fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi kon bu amee nañ xam ne lii nattu la mais jëlul benn intention di ko def borom xol bu rafet la nee naa la xale bu ndaw mën na koo yendal ciw naaj wallahi lazim ku dee ak sa bàmmi mais li war a am dafa am na ba noppi mais ñi ngi jégalu bu baax a baax di jégalu ci turam di jégalu ci turu écrit Grand Yoff mbooloo di baalu ak adversaire bi nga xam ne tey am naa ak moom jafe-jafe. dafa mel ni butéelu Sa Thiès si xaw naa weex. waaw xaw naa weex mais kooku moom xañ na li ñu fi indi ak loolu moo xaw a wuute mais la ma waxoon moom maa ngi koy xaar ci taatu ndaa la moom Sa Thiès li ñu fi indi ak moom bokkut mais moom maa ngi koy xaar ci taatu ndaa la loolu dara na dem fu ko neex na wax lu ko neex mais xale bu mbooya xaar ko ci taatu ndaa la. su naan siwul nag. su naan siwut ma fekk ko fa ca taatu ker ga rek waaw am na ñuy wax am na ñuy woote. mais am na tamit kenn teewu fi nag. waaw dëgg la mais am na ñuy wax am na ñuy woote man suba léegi maa ngi jot appel yu bëree bëri ci mbër yu mag ñan bëri na jëru tuuti tër est-ce que nekk dafa rek sëñ Lamine déedéet wallahi lazim ñi ngi woote waaw te loolu dañuy boo de woote la président waaw ñi ngi woote kan ci Zarko maa ngi dem man ko demal ci jàmm ñëwaat ci jàmm la ma ko war a wax du ma toog ci média di ko wax la ma ko wax xam na ko xam naa ko la ma ko wax xam na ko xam naa ko te dina dem ci jàmm dina ñëwaat ci jàmm. loo indaale. waaw dara lii de laa indaale muy kurus gi kurus. jërëjëf sëñ Lamine. jërëjëf merci beaucoup. voilà kooku mu nag ngeen doon dégg mooy sëñ Lamine yor nag li nga xam ne mooy cumbukaay di ngemb ki nga xam ne moom mooy dégg ngeen bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy kàddu yi daal di wax par rapport ak